ñoom fu ñu àndee fa ñu àndee xanaa dañ fa doon naxante diggante séeréer la ak joola xamante nañ bu baax a baax a baax. diggante bi ay war xaju fi waaye Sonko tamit dafa yàkkamti àddinaam waaw dafa yàkkamti àddinaam waaw parce que bu bëggee talonné Diomaye dafay bañ bu ko bëggee talonné dafay bañ fa mu jàngee la Diomaye jàngee xëy na maanaam Sonko moo ko paye ak tuuti rek. membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel. Jeudi 20 novembre 2025 il est actuellement 18h20 ñu dëkk bu sell bii di Touba ñëw rek fas yéene waxtaan ak askanu Touba lu jëm ci rupture bi nga xamante ne bii ñu ngi koy lam-lamee waxtu yi may wax ak yow ci digg sunu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sunu premier ministre Ousmane Sonko ndax loolee dañ koy dëggal wala itam askanu Touba dañ koy opposé ndax bu ñu xoolee démb rek bureau politique national les Pastef les patriotes def nañu ab communiqué ci waxtaan wi nga xamante ne bii sekkoon nañ ko ak Diomaye Faye waaye itam gis nañu waxuñ ci dara li nga xamante ne bii lu askan wi mën a jàppale Cheikh Bara Ndiaye génn na daal ci def ay leeral yu bëree bëri bu ñu sukkandiku ci Cheikh Bara Ndiaye dafa mel ne Ousmane Sonko wala itam président Diomaye Faye ay kàddoom yu démb ak ay kàddoom yu tey daal dinay wuute ndax démb lu nekkul ay kàddoom moom mooy je me battrai toujours pour que Ousmane Sonko soit président de la République du Sénégal biñ ko ci mujjee interpellé nag li mu wax rek moom président Diomaye Faye moom moo di wóoru ko ba xam fii ak booba dina fekk ñuy dund ak ya ci aju waaye daal ngir am ci lu leen leer ñu dugg ci askan bi daal di ci waxtaan ak ñoom ana ñoom ban gis-gis lañ ci am ana ñoom lan moo ci seen taxawaay waaye itam ana askan bi itam ñoom li nga xamante ne bi ñu ngi koy wax mu di trahison bi nga xam ne Diomaye nee nañu daf ko def ki nga xamante ne bi moo di Ousmane Sonko ngir tontu yooyu daal nag da ngeen daal di topp daal di dugg ci biir daal di si waxtaan ak ñoom daal di ci ñëwaat ak yéen léegi-léegi. waaw maa ngi leen di nuyu Baol TV di nuyu Sénégalais yëpp waaw man diggante Sonko ak Diomaye man jàpp naa ne lii ñu ciy laam-laamee nii man ay diabolisé rek laa ko jàppe quoi waaw man jàpp naa ne Sonko ak Diomaye ba léegi duñ réeroo su duñ mas a réeroo politique nag dafa bëri ay stratégie waaw ak ku nekk stratégie yi ngay teg ngir mën a amal say plan politique waaw man li ma jàpp moom mooy ñoom ñaar réeroo wuñ daal. boobu moom duma ko dëggal duma ko posé wu waaye damay wax ne ñun Sénégal fan yi coow yi am ni ci réew mi ñun arrangé wun waaw arrangé wun mooy kam ko réew mi dañ ko jot te niñ ko jotee fekkoon fi loo xam ne tey moom mooy loolu Sénégal metti woon na xeetu metti goo xam ne metti dëgg-dëgg la def bi ñu jot réew mi daa metti parce que ñi ngi naan Macky Sall sàcc na alal askan yóbbu ko kon xam nga ne Sénégal mi ngi ciy jafe-jafe mais buñ bëggee ñëw war a mën a liggéey Sénégal nekk fii di am njaay indi jóob kon du ñu arrangé ñun kon li may wax président mooy na gën a wàcceewaat boppam gën a comprendre gën a taxawaat wàccaat boppam daal gën a waxtaan ak Sonko daal wax dëgg yàlla ndax lu mu ci mën di doon Sonko ko def na. man ñoom ñaar dafa nekk koo xam si man falu ma leen sànni lu ma leen kaar waaye situation réew mi nag daf may intéressé waaw bu agsee fii waaw Diomaye mooy président de la République du Sénégal Sonko kenn falu ko président de la République du Sénégal waaw Sénégal nag la sëñ Abdoulaye waxoon rek ku koy jéem a taal yaay nekk matti mi koy xambu waxi waay ju baax la wax jooju mooy wéy ilaa yumi dini non situation bi nii mu tëdd nii su gouvernement boo xam si amagoo ñaari at amagoo 24 mois ñoom fu ñu àndee fa ñu àndee xanaa dañ fa doon naxante diggante séeréer la ak joola xamante nañ bu baax a baax a baax réew mi waaw réew mi man nanu dimbale ngir yàlla jeunes yi ñu liggéey loolu mooy réalité bi réalité waaw ni ma ko mën a dégg Cheikh Bara Ndiaye yàgg nañ koo dégg ci muy wax te lu mu mës a wax rek gis nañ ko nag vraiment dama jàpp ni Cheikh Bara Ndiaye li mu wax dëgg rek la wax tamit nag vraiment wax dëgg yàlla yaa na Diomaye Faye wax dëgg yàlla vraiment wàcceel lu mu ci mën a xew rek na wàcc na Diomaye wàcc
jomaay moo war a wàcc waaw na jomaay wàccee boppam wàcce la war a def sowee sénégalais yi ñun sénégalais yi sonn nañ trop ah jomaay tamit na xam ne nu mu mën di mel Sonko moo ko def waaw jomaay na xam ne nu mu mën di mel Ousmane Sonko moo ko def waaw ndax jomaay kenn xamu ko woon Sonko ko jël teg ko nit ñi xam ko Sénégal yëpp xam ko kon jomaay nu mu mën di mel Sonko ko def na ko comprendre noonu tamit na wa. déggoo li ma la wax si li ma waxoon rek foofu laay delluwaat man dama jàpp ne coow li am ci diggante Sonko ak jomaay nekkul ne loo xamante ni exact ñoom ñaar am nañ ak réeroo man jàpp naa ne ay plan la yuy teg yoo xamante ni maanaam opposition bi ñu ci bari seen politique dana yàqu Sénégal dina dem ba dootul am opposition ci kanam tuuti waaw. boo déggee waaw ay stratégie la pour rey opposition bi. waaw maanaam parti politique yi dem di coalition ak mouvement yi ñoom ñëpp dañoo dem pour dee man loolu laa jàpp quoi jàpp naa ne Sonko ak Diomaye du ma sa fay. waaw man ba keroog lay gis leneen. keroog la wet bii di Ousmane Sonko wax ñu xëy suba Diomaye def le contraire. waaw loolu lépp ci xeetu stratégie la. parce que nit boo koy gëlëmal donc mën nga ko gëlëmal ci côté bu nekk mais borom xel yi moom kenn mënu leen a gëlëmal. waaw ndax actuellement donte Ousmane Sonko moo ne falal leen ma Diomaye ñu fal ko Diomaye moo yor doole ji mooy président la lu mu bëggul mu am ci réew mi Ousmane Sonko mënul tax mu am lu Diomaye bëggul du am kon moo tax ma lay xamal ne ñoom ñaar réeréewul. mu koy dëggal dëgg loolu ñu ngi ciy dëggal amu ci soo Diomaye warkat rek point ah. warkat ci naka. warkat ci naka mooy nit la teg ci réew mi nga xëy na ko nga xëy war ko point loolu dong la. ndax war la itam. ah loo ko bëgg a jàppee yow. Sonko dafa am xalaatam Diomaye am xalaatam kenn ku nekk Sonko taxaw ci penc wax défier ko. Diomaye xëy tontu ko politiquement. loolu itam ndax wóor la. waaye xoo li nga wax ni. ndax du Ousmane Sonko musique. li nga wax ni yëpp boo ko tënkee wor la point li nga wax ni yëpp boo ko tënkee wor la amul leen lu ci nekkaat. waaw loolu Cheikh Bara Ndiaye moom wax dëgg yàlla moom mooy loolu lu mu wax rek. mais bu Diomaye waxee loolu itam. ndax jàppoo ne l'heure est grave. waaw doy na waar trop waaye nag moom nan gën a dawal yéen maane rek xool ci sénégalais yi ndax askan wi tamit sonn na trop ñun doonoo guerre pour Diomaye toog yaa ngi may dégg lépp ci ngir Sonko la rek Sonko wax Diomaye nan ànd ak Diomaye ñun ñëpp ñu jël ànd ak Diomaye pour Diomaye toog mais sonn nañ trop nañu sowee nag Diomaye Faye moo ñu war a sowee ñun tamit. bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk waaw dañuy def accident waaye mënuñoo tàqali ko nit ñi di wax ñëpp wala Sénégal yu bare fa Sonko ak Diomaye xamante fekkewuñ ko la ñu waxante ñoom ñaar ba kii poussé mu nekk ba Sonko poussé Diomaye mu nekk président ñoom ñaar la diggante bi ay war xaju fi waaye Sonko tamit dafa yàkkamti àddinaam waaw dafa yàkkamti àddinaam waaw parce que bu bëggee talonné Diomaye dafay bañ bu ko bëggee talonné dafay bañ fa mu jàngee la Diomaye jàngee xëy na maanaam Sonko moo ko bàyyi ak tuuti rek ba pare ku si nekk am nga entourage kii séeréer la kii joolaa la Sonko sens bi mu am si réew mi 1960 ba léegi kuréel Abdoulaye Wade amoo ko moom rek moo mën a yëkkati population bi moom rek moo mën a dajale plus de lu mat 10 millions de personnes si une semaine loolu kan moo ko mën si population kan moo ko mën keneen du ko mën na bañ a yàkkamti sansam parce que bu koy yàkkamtee dafay am lu bare loo xam ne da koy rëcc. daal moom ci Diomaye Faye dong lay méttee Diomaye Faye bu trahiré Ousmane Sonko ci Diomaye Faye dong lay méttee ndax ñun askan wi ñun Sonko lañ teg bët Sonko lañ teg lépp ñun Sonko lañ gis ñun Sonko fu mu ñu wax jëm leen fa dañ fi jëm yaa ngi may dégg waaw loolu daal lañ gis ñun vraiment wax dëgg yàlla ñum ci mën di xew daal tamit moom mooy loolu ñun Diomaye tamit nu mu mën di def daal bu ko neexoon tamit mais vraiment Diomaye na xam ne nu mu mën di mel Ousmane Sonko moo ko def na xam loolu tamit. sama yoon niwut ci Cheikh Bara Ndiaye sama yoon niwut ci Diomaye Sonko daal lu mu wax xayrul lu mu waxut suñu yoon niwut ci leer na lu mu wax xayrul lu mu wax ku mu joxoñ baax na bu xëyee samp boppam baax na ku mu joxoñ baax na bu ma joxoñee sax baax na waaye moom na ba joxe keneen Diomaye moom doy na sëkk. man ñun Sonko ñu concerné jeex na. trahison bi ngay wax bu fekkee moo am ci digg Sonko ak Diomaye ëllëgu politique Diomaye ndax lu nar a neex la. dara Diomaye balaa xam boppam dëgg na tëgg ñëw ñu tëgg combat
bis bu tëggee Sonko combat xam boppam balaa 8 heures jot mu daanu ba ñibbi point waaw na natt boppam xol. yow mi may posé question bi gëm nga li muy wax yow. non yow man dama laa laaj tamit yow yaa wax loo man la ndax yow mi posé question bi gëm nga li muy wax yow. waaye ma ne yow laay laaj Sonko Diomaye la gën a xam ne bu tëggee combat waaye di yow laa koy laaj yaa gën a xam li nga may laaj daa yar wax. benn message nga am pour Diomaye Faye. dara laa amut lu may damaa amati ci moom message laa muy Sonko point na muñ xam ne lii dogal bi yàlla la amut leen lu may waxaat Diomaye Faye amuma benn message bu ma ko jox nag Sonko laay jox message mooy na muñ xam ne addina bi jeexugut tamu ba falaate bi dañ koy wor bu demee bu mun a ñàkk a joxoñ na jël doomam wala jabaram mais ñii dañ koy wor point jeex na point Sonko loolu rek laa koy ji sant amul bu demee bu mun a ñàkk a joxoñ na joxoñ doomam baa jabaram mais na ba nit ñi ay warkat lañ ci point jeex na jërëjëf. maam askanu Sénégal man damay koy xaaj ñeenti xaaj laa ko population Sénégal ne benn xaaj bi rek ñooy si intellectuel yi ñoo xam ne réew ni muy avancé ñeneen ñi si des ñëpp comme ça ngelaw callimeer bu jógee ni muy yóbboo xob yi maam ñetteelu xaaj bi noonu la nu mel ay xob yi garab leen fu leen ngelaw la fekk yóbbu leen ñoo xam ne xamuñu lan mooy seen njëriñu réew. xamuñu lañ ñun looloo tax suñu réew pour mu avancer du yomb ne parce que ñi xamul dara doonoo ëpp ñetti yoon waaw. lan ngay dénk Ousmane Sonko ak Diomaye ci seen diggante ñoom ñaar. xoolal ñoom ñaar nanu def ndànk maanaam tey nanu def ndànk mais ñoom ñaar bu ñu teeyee nii rek surtout Ousmane Sonko na teey bu teeyee dana gis yoon te yoon bi mooy na ànd ak Diomaye ba seen mandat jeex. waaw parce que fi mu toll nii coolu lu mu bare Diomaye du démissionné pour Sonko démissionné mooy gën a yomb te bu boobaa tam pertement lay doon waaw pertement lay doon parce que Sonko moom moo fal Diomaye Sonko moo fal Diomaye Sénégal yi ko xamoon xanaa ay côté Ngaparou ñoo ko xamoon waaye fi nga xam mooy feefam waaw. léegi nag Sonko nag maam bataille bi moo def ni Sénégal gépp ka xam même xale yu ndaw yi sax xam nañ xale yi doore fer ni sax xam nañ Sonko chance am boobu nag nekkatee parce que àddina du benn fan du ñaari fan waaw man Serigne Bassirou xutbu saman lan may wooye waaw xutbu saman la ma yàlla def nii même ni may sama mentalité ni ñoom ñaar bu ma leen taxawee wax ñoom ñaar ñu ku si nekk ñu toog si table nii waaye dañuy joxante loxo andi liggéeyam waaw Sénégal nag moom si jàmm la ñuy mës a wéy ilaa yow mi déene. membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel.